maga taxaw rakam di omar kan reug reug gis nga nonu ñaga sa débat débio gis nga reug reug ngi wax ak mom daysan baba ñoro ngi nonu gis nga ko nonu si meku no nga baba ñor nu ngi nonu desan gis rek rek nga taxaw non si wet ga desan ma ngay sango bitel ye Daysan bebe salu ma ngi nonu mbokki lam yo ci ay nen bari da Daysan lam yo ci ay nen bari na bebe salu Daysan gis nga nonu da ngay dajé baba jor jëm nga war bébé salum gënë do Daysan rek rek for la néni nga xamanteni ni mom la bébé salum do toj Daysan ñoro ngi nonu parena ba ma ñor parena gis nga ko nonu ñoro ngi nonu li ñi ñaan moy sa biir dordu bi Daysan ba ma jollu bi soté ko lan la la ilaha illallah li la la ni barafala gi nonu numero 2 ki moy barafal numero 2 mo sol kabu bulo bi ndaysan nañu respecte regul bay legui la sangu dagu bi nañu dimbali lepp bo xamna bokku ci ay def ñu ko reso sangu dagu bi nañu déplacer wu ñu bëgg mo Daysan gis nga ñoro ngi nonu ci petit mbay ñol lu mi di wo lan la la ilaha illallah ñol da mel tay da lambe amene sugu fu nem nem la la ilaha illallah way ne na la mbok nday kay jur topat sot la mbok di gis nga yamal kër rek rek sa wet gam waye bébé salu ma ngi nonu ndaysan neena ma mom kaw rak ndaysan bébé parana bi yag taxaw diko xaar gis nga baba ñoon ma nga ca dernier rek la jio ndaysan gis nga andak mbokam dombati sot la bok andak domu ndayam rek rek grand combat baangi do dossi diga de bébé salum bu akuri jumbori ak bayma ñoon bu xare gëm sa bop bébé saluma nek suñu droite bayma ñoon nek suñu gor arbitre baagi laaj ay jugeum ba xam paré nañu ndaysan bébé ba xam paré ga bayma ñoo paré arbitre le combat bam ndaysan mbokk yi dimanche 12 mars 2023 fi ci estade lamine gay bu kaolack ndaysan ñu ngi béré drapeau ko am jom drapeau jambar dabaro drapeau gor ndaysan pap dem bité yi la ilaha illallah bebe salum fas a bayma ñoon ñom ñaara ngi nonu ndaysan ña ngay brancer loxo ndaysan ma ngi nuyu ah bebe ñu patdo ko xexra ji bebe ñu patdo ko ñu do de ku la ilaha illallah munu sey ñak munu sey ñak da la jere bebe ñoon bebe salum da na bayma ñoon bebe salum da na bayma ñoon bebe salum da na bayma ñoon bebe
salum dal na bayma ñoon la ilaha illallah bebe salum dal na bayma ñoon la bebe salum dal na bayma ñoon bebe salum dal na bayma ñoon